et qui l'a donc heurté en plein fouet. Et puis mu nekk choc bu violent boo xamante ni ci saa si la ñu woo secours yi ñu yóbbu ko CTO waaw CTO lañ ko entré woon exactement. d'accord dañu jot xibaar rek ñi naan ñi nga xamante ni ñoo yoroon oto bi xale bu jigéen la ak faram ñu jox ko jànk bi mu koy dawal ñeneen ñi ci des ne dañu nekk benn maanaam étranger boo xamante ni moo abaloon gelam li nga xamante ni moo di oto bi ndax jot ngeen a am ci loolu ay leeral. alors version yi bari na trop mais ñun ci li ñu jot a xam en tout cas bi ñu demee au niveau de la police ndax ñoom ñoo mëne enquête bi li ñu jot a xam mooy ndaw si doon conduire oto bi jànku kër ga mu doon liggéeyee la ci la voilà jànku kër ga la ci la doomu voilà exactement patron am sa jël seen clé ànd ak benn waayam. mission boobu nañ la ñu am bi ñu demee police d'après les enquêtes ñu jox ko oto bi moom nag amul permis waaw amul permis parce que policiers yi vérifié nañu ba am na permis wala mais amul permis mosul sax jàng am leçon de conduite dans les écoles donc bon c'était certainement une voiture automatique donc du coup ñoom ñu toog ci ginnaaw bàyyi ko muy dawal lii tax nag ñu xam ni jànqal woon ci kër googu mooy aussi dañoo woo ay mbokkam à la police ñu enquête ba xam ni jëkkëram nekku fi jëkkëram mi ngi Maroc jëkkëroon ndaw si doon jànq bi doon dawal oto bi biñ ko woowee moom depuis Maroc moom il était choqué en fait parce que moom dafa ni xaw ma lan la sama soxna di def ci oto jàmbur bay fiir nit moom loolu moo ko jaaxal ci lañu nekkutoon koo xam ne dafa dem ngir dawal oto mais dafa demoon ngir liggéey ca kër ga liggéey. exactement koo xamante ni la si village la jógee ñëw Dakar di liggéey en tant que femme de ménage ci kër yi donc loolu moo doon liggéeyam fii Dakar moo tax moom il était choqué de savoir en fait comment sa femme s'est retrouvée dans une voiture waaw parce que xameelu ko permis mu sant ko dawal oto lu ñu ko sant mooy dem liggéey dignement donc lan la doon def ci oto boobu moom la njëkk a laaj moom voilà exactement bay faat nit. Bon au moment sama frère décédé gul woon mais le choc c'est passé moom loolu la doon laaj en fait lan la soxnaam doon def ci oto boobu noonu ci la ñu xam ne ndekete effectivement femme de ménage la woon ci kër googu waaw. d'accord d'après ñi nga xamante ni ñoo yoroon oto boobu ndax police jot na leen a déglu ndax jot nañ leen a wax exactement lan. voilà exactement donc ñoom ci saa si la leen yoon teg loxo waaw ñoom ñetti ñëpp. Donc ils sont toujours vérifiés parce que famille bi ñëw nañ plusieurs fois def intervention ñëw nañu à l'hôpital mobilisé wu ñëw à l'hôpital ñëw nañ ci dëj bi aussi démb parce que démb la woon dëj bi parce que yàlla dafa def bi mu décédé wul sur le coup en fait waaw parce que voilà jeudi la arrivé vendredi toute la journée il a souffert parce que d'après l'autopsie fémuram moo damm ak loxoom ak ay contusion dafa am ay contusion ay difficultés respiratoires jot nañ sax ci benn médecin mu soufflé ñu ni son poumon est perforé en fait looloo taxoon mu am difficulté noyyi parce que dañ ko takkaloon sax masque à oxygène pour mu mën a noyyi quoi il respirait difficilement il parlait difficilement donc durant toute la journée de vendredi le samedi nag vers 17h ci la ko yàlla moomee waaw. kon oto bi daal ni mu dalee ci moom moo am doole. effectivement donc c'était un choc très violent boo xamante ni ñun sax ñun ñi famille am daf ñu nax ndax biñ ko seetee à l'hôpital daf ñu doon rassurer quoi. waaw exactement il parlait difficilement parce que masque lañ ko kii te mënul woon noyyi mais jot na waxtaan ak ñun ba expliquer ñu choc bi yëpp ni mu demee loolu aussi dafa bokk ci li nga xamante ni daf ñu nax parce que ñun on était un peu rassurés quoi waaw on était un peu rassurés et puis non seulement wax nañu ne affaire bi demee mais aussi daf ñu doon dalal di ñu baalu àq ñun ñëpp tamit ci dérangement bi mu ñu dérangé yaakaaru ñu woon ni choc bi violent waaye ne noonu maa ngi si doon waxtaan ak sama beau-frère bi rek dem ci guddi mu ni ma ko gis bi mu gaañoo ba pare ba ma tiimee xool ka ci laa xam ni ndekete
il souffrait en silence da doon nëbb ni il souffrait énormément quoi ci lañu voilà exactement exactement donc choc bu violent le monde mais il l'a vécu dignement jusqu'à sa mort voilà. moom ñaata at la am. moom il avait 43 ans 43 ans. Massa metti na ku gis li nga xamante ni moom moo leen dal nekk na loo xamante ni lu metti la ndax ki nga xamante ni moo yoroon oto boobu nga xam ne moo fiir seen mag ji ba mu daal di génn àdduna nekkoon ki nga xam ne moo doon liggéeyu jànk ci kër ga doomu patron bi jël oto bi jox ko ànd ak copain am ñu toog ci ginnaaw jànk bi di dawal ba tey mu yóbbee leen lii nga xamante ne ni moo di ñàkk seen mag ji nga xam ne rakam ji nga xam ne gis ngeen ko mu wax boo xolam tooy rongoñam dal ci dënnam kilifa gi lan nga yëg. li ma yëg mooy il était jeune quoi waaw 43 ans du mag père de famille soutien de famille responsable yor soxna ñaari doom bu am 10 ans doom bu am 4 ans presque waaw tabax këram ba muy waaj a yegg am ambition dem màkk yooyu yëpp ay projet yu mu doon waxtaanee ak ay xaritam ak ay famille am à la fleur de l'âge comme on dit waaw dem bi mu arrivé ñun ñëpp doom yi lañ doon xalaat quoi surtout parce que doomam moom rek la ñu xam sa famille c'était toute sa vie maîtresse école bi bu ñu ñëwee mosuñu gis jabaram parce que moom rek lañ doon gis moo leen di indi chaque jour moom rek la ñu xam waaw un gars fidèle en amitié fidèle en famille ay ñàkk nañu quoi en fait waaw et choc yu mel nii li tax mu dangereux c'est que ça concerne pas une personne du ki gaañu rek la c'est des vies. C'est des vies en fait, des vies foutues en l'air d'un coup waaw. d'accord ndax moom jànq bi jotoon yor oto bi moom jot na wax wala jotul wax jotagul génne ay kàddu. moom amuñu ak moom benn contact waaw moom ñoom famille bi rek famille yu ñi moom oto bi booba léegi ñoom ñooy ñëw di def ay négociations pour ñu baal leen. Bon sa femme nag nee na moom jéggal na ñëpp parce que loolu la ko Lamine waxoon avant muy décédé mais mon père personnellement voilà exactement moom dafa ni jéggal na ñëpp et personnellement mon père nee na moom mënul du jéggale parce que tout simplement il faut que ça serve de leçon il faut que ça serve à quelque chose parce que dëkk bi bu dee ku mu neex def lu la neex rek dem ni maa ngi jéggalu ñu bàyyi mu sedd kon lii kañ lay jeex te violence routière bii nekk Sénégal parce que violence routière laa ko tuddee parce que c'est de la violence pure et dure ci moto yi ci oto yi ngay dox sax taxul nga sauver en fait muy loo xamante ni mosu fee jugee mesure bu ne jëm nañ ko fi teg ça ne fonctionne pas lu ne waxtaanee nañ ko ça marche pas pourquoi parce que ñaar yi la maa tey maay def lu ma neex ak indiscipline waaw tout ça en fait c'est de l'indiscipline waaw et on le voit tous les jours yaa xam ngay dox yaa xam moto nga jël yaa xam leen nga jël da nga koy gis ci tali bi chaque jour di teg seen bët et la complicité de l'État waaw man j'accuse l'État en fait d'être complice à ce qui se passe parce que l'État a un rôle en fait de protéger ses citoyens l'État dafa am rôle teg ay citoyens am ci ay conditions yu vivable yu wóor yu sûr pour garantir suñu sécurité mais bu ñu demee ba État Sénégal garantiruñu dara l'État nous a laissé à nous-mêmes en fait débrouillez-vous parce que nañu waxante dëgg oto yi ngay gis ci mbedd mi yëpp mais amuñu papier yu leer ñi ci war a passer contrôle technique bariwul te pourtant chaque année ñu ngi passer contrôle technique ku ko yor ku dul État
donc c'est de la complicité en fait tey jii loo mënti def si route bi bu la policier arrêté boo yorul woon permis sax boo joxee xaalis dem sa yoon qu'est-ce que ça veut dire en fait donc puisque état proposé wuñu dara puisque état daf ñu bàyyi en fait parce que boo yeewoo suba ba ngoon jot sa bakkan mi ngi ci xott noonu la que ça soit piéton nga que ça soit lépp loo mën di jël parce que lii arrivé à Mamadou Lamine Samb conduirul oto conduirul dara dafa taxaw oto ñëw yanu ko da doon daw wane ginnaaw oto ñëw yanu ko donc il est temps que ñun la population ñu jël suñuy responsabilité waaw ngir sauver suñuy bakkan. d'accord naka ngeen jotee information que ne rek seen mag ji daal dinay def soog. man biñ may woo maa ngi woon Tivaouane à 8h du matin la ma soxnaam woo moom sax wootewul si guddi gi ndax rek bañ a inquiéter kenn parce que jeudi soir la arrivé à 28h moom wootewul kenn waaw ñun yëguñu ko woon quoi man à 8h la ma woo ni ma woo naa paay ba sonn jotuma ko Lamine moo def choc man ka ba grawul mun ma bon ñaanal leen ka rek loolu la wax daal di raccroché ci saa si laa woo paa bi wax ko mu informer famille bi yëpp ñu tegu si yoon bi parce que ñun à la base on est de Saint-Louis waaw ñun Saint-Louis lañ jóge waaw ñun ñëpp ñu tegu ci yoon bi daal di ñëw Dakar CTO pour assister ko waaw. sànq ci ay biir wax dégg naa nga ne famille wu ñi nga xam ne ñoom moom oto bi ñëwoon nañu fi ngir baalu ndax yéen famille bi pare ngeen pour jéggale wala da ngeen di topp ci yoon. moo tax léegi man ñaar dong laay lancer comme appel de un mooy que la justice fasse son travail baaleeg ñàkk a baale yëpp loolu peut-être acte jullit la mais même boo baalee jullit dafa war a def liggéeyam parce que yàlla ci boppam noonu lay fonctionner. tey jii boo ma yoree loon àq yàlla boo baaloo yàlla du la baal parce que man nga ameel àq donc yàlla dana ko régler suñu diggante ak man donc noonu la justice war a doxe bu ñu baaleeg bu ñu baalewul lii yëpp dafa war a def liggéeyam voilà topp mbir mi pour que ça serve de leçon à tout le monde waaw. kon daal ci ay kàddu maanaam bu fekkente ne yéen baale ngeen te justice deful liggéeyam aussi mën na am keneen koo xamante ne nii mën na def jëf ji ñu mel maanaam jël ki nga xam ne moo di jànq bi lay liggéeyal jox ko oto tamit mi koy dawal mën na jur yeneen. mais c'est exactement mais cas yi du jeex barki démb rek gis nañu maraaba bu jox taalibeem bu amul permis oto mu dem def sa naka sa lu noonu ah barki démb dama ni sama sœur bi xam naa ni parce que en 2010. l'histoire s'est répétée en fait mon grand frère ki nga xamante ni moom ci moom la topp est mort d'un accident de voiture sur la route près de Tivaouane donc maniga man yàlla xam naa ni dafa topp suñu famille rek di ñu jël par benn mënuma santal yàlla parce que récemment rek am na benn cas boo xamante ni 4 ñoo décédé d'un coup 4 ñoo xamante ni ñoo bokk même kër ñoo décédé d'un coup donc ce qui est arrivé à nous peut arriver à tout le monde voire pire en fait am na loo xamante ni bu la arrivé wul rek mënoo koo xam mais li ñu dal mën na dal ñëpp kenn nekkatul en sécurité fii ci dëkk bi moo tax je lance un appel à tout citoyen de s'organiser en fait jël ay mesures de survie parce que on en est là dans ce pays on survit on vit plus dañuy survivre à sauver suñu bakkan mooy lan bañ a tukkeeti guddi bañ a jëlati yenn bus yi nga xamante ni dañuy yeb bagage ba mu fees bay wengalu moytu war gaynde yi nga xamante ne rentabilité moo leen ñor foog ma dugg Dakar heure bi foog ma yegg Saint-Louis heure bële bàyyi su Jakarta ñuy teg suñuy doom yi ñuy jàngi bàyyi di dox ci wetu tali bi di wan ginnaaw oto yi il faut toujours marcher face opposée des voitures jàkkaarloo ak ñoom lu mënti am nga daw avant mu yegg si képp koo xamante ni dëkk nga ci village boo xamante ni route nationale bi moo ko traversé wala route fréquentée moo ko traversé bu ñu fa deful doodaan demal nga def fa doodaan